Toubaactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. dem ministère des finances daa di nëbbu rapport bi suñ ma convoqué tribunal daa di baare yoon bi dóor toj samay oto pour ma bañ a egg tribunal ñu corrompre ay magistrats cour d'appel ba cour suprême ñu ñëw génne seen décision conseil constitutionnel président Badio wër moom dem lu kenn mësul gis ne moom mooy dem décision de justice toogul ñu andil ko pour Sonko bañ a nekk candidat waaye yàlla ay mbiram tey rapport bi ñu doon nëbb ma nga sama kaw table ma nga sama kaw table rapport ba ma nga sama kaw table moo tax yàlla rek a mën te nag dinañ ko jox justice mu def ci li mu ci war a def ndax seen fen boobu ñu doon fen tax na ay nit dee fi tax na ay nit dem fi kaso tax na ay nit ñu gaañ ko te bañ koy def ñoom ñëpp xam nañu dañuy fen ngeen jégal ma ci kàddu gi kon ma dellu si neneen projet bi